salaam patriote boo leen ma gisee ci anam gi bu leen tiit bu leen jaaxle bu leen daw duul waa APR yi laay génne nii seen duul yi boo leen ma gisee bu leen daw de Macky Sall da ngeen ne dafa dem ba Inde ne jàpp na Ousmane Sonko noonu jàpp na ko ba si nangoom ñaanam nango de indi fa seen ay voodoo maan yu jóge ba Inde maa def nii doon Indo tey nekk Indo rek nag ngeen voodoo maan ba biir Indo ngeen da ngeen jàpp Ousmane Sonko noonu léegi APR yéen duul yi léegi ngeen baal ma sama gaay yi yéen foo jaar ñu nekk ay répondeur automatique génn waaye yéen duul yi doyatut ngeen jot fi dem ngeen fi ba Inde ngeen ne bi ngeen demee ba Inde wut ay sëriñu Inde léegi ngeen ne jàpp nañ jomaay noonu ba mu ngi nelaw kon nelawam yi de neex na xam tax nelaw yi jomaay yi neex ma ndax jën yi taay Sénégal xale yi dañ taxaw ci buntu place bi tax jàpp géej jàpp jën ci géej gi APR yéen da ngeen a duul ba sénégalais yi wàccu leen ba ngeen ba nguur gi xoole ngeen rëcc ko maa def ni sama bopp Inde de yéen ñi dem ba Inde Farma Ngom ne dem na 9 pays jàpp Ousmane Sonko yéen nga dem 9 pays ngeen war a toog Sénégal ngeen ne da ngeen jàpp jomaay noonu muy nelaw gis nga jomaay ak foo leen ko yóbbu doo leen ko jàpp man jomaay ndikete dégluwuma ko woon dëgg moom kenn ba muy wax moom en personne ba ma déggee jomaay mu ne yaayam liggéeyal na ko lépp luy liggéeyu jigéen jàppale ko yaayam doom ju ndeyam sëy du torox doom ju taxawu waajuram bu jigéen du torox kenn waxul baay de dañ na ndey ba ñetti yoon te jomaay dafa am ñaanu ndey ñetti yoon APR si ngeen dañ jàpp jomaay moo tax ñuy nelaw yéen da ngeen mën a duul ku fanaanul sa kër yéen li ngeen yàq ndayu 12 ans ngeen baal ma nag yenn patriote yi ma ko sañ a wax ak yenn sama mbokk yi may seetaan yéen da ngeen a duul ba da ko meer ba doon xëy ba tokkóoral di dem yéen lu ne la Macky Sall def ak gangam da ngeen ne woon doo leen jóge Sénégal léegi xoolal xërëm ngeen ba seen xërëm yi tourné këpp si seen kaw ngeen ne seen i duul yi ngeen di manipuler nit ñi mu am ay patriote yu waaye di nag di partager seen duul yi naan jomaay dañ ko jàpp gis ngeen jomaay nii moo Ousmane Sonko surtout maa Sonko ndawalu yàlla la bu yónni bu ko yàlla yónni Sénégal mu war a raxas Sénégal ba mu set te Sénégal day set wicc te jomaay Sonko defe ne man maay jomaay mooy man dëggu ñu naan la Sonko mooy jomaay mooy Sonko Ousmane Sonko la woon ca moom da ko télépati xale bi ndayam ngeen dul mënal kii wax ji ngeen yi baax yéen wax APR maa doon nii Indo tey wax ji ngeen yi baax patriote yu waaye di bàyyi leen di partager seen waxu duul wax APR yi xoolal ñun da ngeen di duul faalewu ñu leen ngeen di fen faalewu ñu leen ngeen di vudu faalewu ñu leen teewul kañ fa war a teg nañ ko fa ndax yàlla moo ànd ak Sénégal yi ndax doonoo sonnoon mu ni ñu nekk ci dëkk pendant 60 et quelques années ñu nappaaje ñu tubaab yi dëgg suñu ko yéen nag waa APR ay Doméram ngeen piir yéen ngeen tubaab yi di nappaaje seen maam di dundal seen dëkk yi ñuy tedd ci dëkk tubaab yi ñu ne nekk ci jàmm yéen a wóole Sénégal yi nekk Sénégal jàmm waaye APR ci yaa leen Doméram ngeen baal ma ñi ma ko sañ a wax ay 50 000 ay 100 000 francs ay 60 000 moo leen tax di duul yi ngeen di duul yéen Ousmane Sonko ne nañ leen defar Sénégal ba ku ci nekk gis ci boppam ba dootoo yalwaande ci kenn dootul amati coxeuru jeeg dootul amati coxeuru góor ngay coxeur sa moromu góor pour ngeen tedd comme ni ko tubaab yi defee ban tubaab nga bës a gis muy coxeuru moromam ndax dëkk seen dëkk yi day am liggéey ku nekk da ngay liggéey seen lépp a mat kenn soxlawul kenn mais yéen ngeen di duul di doon ay coxeur Sénégal yi ngeen jéggale ma ko jéggal leen ma ko tey nii laa ko mën a waxee gis nga seen film yi seen vieux film yi ngeen teg di teg ay nit ñu naan dañoo jàpp jomaay dañ ko liggéey ku ko liggéey xanaa seen nday yeeg seen bàyyi Macky Sall mi doon xërëmkat bu mag bi sax moom mi nga xamee ne illuminati la du farmason rek yem ci de illuminati yóbbu fu ne Ousmane Sonko mënu ko jàpp yéen seen wax yi mooy tax nit ñi di leen déglu patriote yi yéen ñi partagé waxu waa APR yi dimbale leen ñu waay jox leen ñu cër jox ñu respect wasalaam maa fi jaaroon mam salaam la patriote Ousmane Sonko ba Stockholm activisme bi répondeur automatique am bi wax ji ngeen di ba ak duul yi waa APR yéen da ngeen a duul ba seen ñaari dàll yi jaawaloo ngeen koy wër biir Dakar xanaa boo leen duul ba jomaay toog Sénégal jën ya dawoon sax dellu si waat xanaa war ngeen noppi te leneen nag leneen loolu yépp noonu la ñuy dellu see ngeen tëj seen lu bon li waay ngeen jéggal ma sama gaay yi wasalaam
may leen ñu ci tabaski lañ nekk xam naa xar sax dina yomb bii yoon waxkat yi duulkat fankat bàyyi leen duur bi sëm duul ngeen ba perturbé li ngeen di duul par bis xam naa boo leen ko doon tonni ay saako lay doon noppi leen waaye ngeen may leen ñu tuuti dafa ñu fi gëm sax ñaari weer ngeen amee ngeen ñu ne salaati faatiya ngeen jéggal ma wasalaam nonsense